والورقاء تنحب من هاديبها وجرى دمع من القلم. فصليا يا إلهي وانسيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله بالإيجاد والقدم مردنا بوجود البدر ذي القدم. وإنه إذ أراد الله ناشأتنا أبانا من العوالم عاليها وسافلها أشيعة طلعت من أفضل النسم. وأعلم الله هادينا نبوته وكان هذا غدا للنفس والنسم. وصليا يا إلهي وانسيا فإنه جنس أعلى معدن سطم. وخلق الأخلاق بعث الأنبياء لظهور به مقدمة. فاعلم ولا تنم في عالم الملك والأرواح تابعة للروح وجسمها ذا غاية الكرم. وكان محتجبا من قبل في حجب يصبح الله فيها غير منتصب. كل حجاب أقام البدر من حقب فيه لطاعة مولانا بلا سأم. وكلها حاد تصبيحا يخوص به آتي بترتيب في حسن منتظم. وصليا يا إلهي وانسيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم مردنا بوجود البدر ذي القدم. منة من قبلها عظم ورحمة وسعادة لمستلم. كرامة بعدها في العد منزلة هداية ونبوة فلا تهم. ورفعة طاعة المولى شفاعته فيها التمام لذا ترتيب فاحتدم. وقاطع أبحرا يا أن بها سبق الجميع من نظرة والحب والرحم. وقدرة ثم إكرام ومعرفة شفاعة وهدى جود ومن حكم. وصليا I'm not afraid.
شفاعات وهدى جود ومن حكم لله نور يكون الله مودعه أبا الورى طاهرا في طاهر شيمه وكان شيس وصي الأصل منتقلا من خيرات الكرم للخيرات الكرم حتى انتهى بالشموش النور محتقرا لقادة العرب في ذنشلة مظلم وغير شيس فما تاتيه منفردا حواه تاخرا رن غير مزدحم مومدينا بوجود البدر ذي القدم. ألف لام را تلك آيات الكتاب تعقلون
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قد أفلح من زكاها وقد قاب من دساها، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مبوكي تد يني دغلو ولا دينو سيتان spectateurs yu teddi ñi ngi len di nuyu di len ziyara di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tay no ngi ci yoon wile muy ñaar fukkelu edition ak ñett bu université de Ramadan bi nga xamé né da'iratul mustarshidin wal mustarshidati mo koy organiser ci ndigalu ak njitu sunu responsable moral Cheikh Mohamed Mustapha Sy. Comme ni temu bi nekki won daw waxtan waw wala tem principal bobu mom lañu jëlat muy lu ni waxtane war ren insha Allah muy alquran wa qadaya as-sa'a. Tem central bobu nga xamé dafa yaatu lol ndax dafa aju ci alquranul karim, té alquranul karim geej la go xamé ni manasa ci khours ay ati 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 at té
do ci fitti mom la bu sey wax la ma'anin kama yujil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husn wal qiyam lol motax ñu jëlat tem bobu ci bir tem bobu nak ñu dugg ci tem bu ñuy wax le soufisme théorie et pratique ñu mën ko tuddé at-tasawuf ilm wa amal wala ngane at-tasawuf nazariyat wa tatbiq comme ni ngeen ko xamé borom bi subhanahu wa ta'ala mo bind nit ci anam bi geuna rafet mu teral ko teral gogou nak mo waral mu am différence digeunte nit ke ndundet mu am différence par rapport mu am woute par rapport ak yenen ndundeti yalla geunal ko ci ñoña motax mu wax ni wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يالا ني نو بند دومو ادمه ني جوخال لين اي موين دو كومونيكاسيون ولا ترانسبور تي جيري جي اك تي جيج جي ني ورسغال لين تي يو تيي نو گنال لين جوخال لين فافور بارابور اك yenen binde fi lol motax ma wax ne yalla da ko bind ci anam bi gëna rafet moy limu nan bind na ko wala khadaqa insana fi ahsani taqwim bi mu defé lolou nak lolou gëneel gogu ko mu ko gëneel ci ñeneen ñi lolou hikma yalla motax mu defé non motax mam cheikhna tijani di wax ne wal farq bayna al wahsh wal insan fi nadi al karamati hikmatun min bari neena wote bi am digeunte doomu adama ak nja Allah neena lol de hikma la go xame ni ci walu terang ko yalla teral neena hikma la bo xame ci borom bi subhanahu wa ta'ala la jogi yalla mo bind kawnu bi moy li ngi ni tuddé univers bi mo bind aduna ci ciobarem ak ci namelam ñi mu bind len ci lèr mu melni malaika yi ñi mu bind len li gor gui wax ci énergie bu tang muy shayatin ñi mu bind len ci digënté ñaar ñooñu manam mu di am digënté lèr ak banex muy bayna ruh wal mad koku moy doomu adama motax seydi cheikh di wax ne andu goor ak jigen jaadul mune wa yalla ci beug woné bopom mune andu ruh ak mad jaadul mune wa yalla ci beug woné bop bari beug bopom motax nit ñaar yoy la taxawé motax yalla wax ci suratu samsh ne ci suratu wash-shamsi wad-duha ne ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها يالا ني ما بند بكان ني نديكو فيري بكان ني نديكو فيري روح نينا بند غي مكو بند ما يامليكو ما فخبا ديف تي موم ينكل كو نجوبدي ماكو ينكل تام باي خيل بروم بي سبحانه وتعالى mune nak choual lay def mom soit mu selal bakanam boba texena wala mu tilimal ko bu boba tam dañuy wax ne boba texedina manam perte na wala soyna ci lay wax ne socialisation élément bu am solo la ci nekku doomu adama
ginaaw bi ko yalla bindé ci njub xam nga ñun noy wax né goné wala fa koy wax waye ñu né dess ko transformer waye ku né la mom la sayyiduna muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam né ma min mawludin illa yuladu ala alfitra الفطرة السليمة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه كما تنتج البهيمة البهيمة جمعا هل ترى فيها من جدعا ثم يقول فطرة الله التي فطر الناس عليها يالا نيت دوم آدم damako bind ci fitra salima man damako bind ci mbax damako bind ci xol bu lab damako bind ci njub damako bind yenkel ko ba xolam bi kat lu nek ci man nek muni nak wayjurem ñaari wayjurem ñokay def mu yahoud wala ñu def ko muy nasaran wala ñu def ku muy majus yalla wala yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ci pédagogie mune dama leen di jox misal muni jur muni gatt muni bu juré lamu jur mu tuddé ko mboté budé xar la wala budé bay la ñu ni am tef wala budé nak ñu ni aw seul lolu mu jur namako juré namay maté muni waaw ndax bayima bobu génn ci benen bayima muni ndax di ngeen ci gis nopp bu ñu ndiof pédagogie unité moy dem day poser question sahaba yi tont ni ko dédét muni ko non la démé unité bi sallallahu alayhi wa sallam ni len non la démé ndax yalla mo ni fitrat allah lati fatara an-nas alayha yalla mi len bind ci fitro bind len ci mbax bind len ci lu naturel kon bu fekke ni amna transformation bu muy def lu jubadi rek jappal ne milieu ba mu yaro la wala environnement bi nga xamé ni mom moko gett wax bi nak bu fekke dafa am lu muy tektal moy ne nit dañ ko bind muy kuñu tan walakin milieu bi mu nek moy influence ci mom positivement wala négativement motax gay nan le milieu détermine l'homme mbindef yi wala mbindef mi muy doomu adama nga xamé ni day dundu ci contexte yu bari te wouté dana ñew ci jamono bo xamé lu njub dafa landi ba sori ba yaatu moy yahadu nubuwa wala mu ñew des fois contexte ñew mu dund ci ahdu khilafa al khilafa ar rashida comme niko gor gui waxe ci cour bi passé nga xamé ni khilaf khulafa yo xamé dañu jup comme al khulafa ar rashidun al mahdiyun muni wala jamono dina ñew mu dund ci al mulk al adil manam nguur go xamé ni juste lay doon nga xamé du amuk jeng comme nguru Omar ibn Abdul Aziz muni waye meun na ñew mu nekk ci nguur go xamé ni nguur gu jengadi gu ñak mandu la muy comme jamono yi ñi nga xamé ni mom la Shawqi wax ne innal ladina tawarasuki ala al hawa ba'du min hindin talama kazzabuki fek njub waye ñu transformer ko transgresser ko ba nga xamé ni legi nguur gu jeng rek mo taxaw doomu adama bi nak meuna dund ci contexte yeb bu ci dundé nak yalla day dogal day polluer tilimal bakkan ak fitra bi nga xamé ni mom la ko yalla bindé won fofu nak fa la doomu adama di soxla waté liko dello duko dello ca luñuy tuddé sainteté originale manam ciel gu jëk ga ko yalla defone bu dundé ci contexte yi day dem ba nak soxla nak luko dello ca cielati gogou
delloté ko ci set gogou delloté ko ci lab gogou dellu gogou ñukay dello ñen ñu tuddé ko tay atasawuf ñen ñi diko tuddé ilmu suluk ñen ñi diko tuddé li ñuy tuddé ilmu al ma'rifa wala al irfan cheikh ahmed bamba dafa wax ci masalikul jinan ne al ilmu 'inda al ulama ينقسم لظاهر وباطن في سر التمي ظاهره لمصلح الاعمال والباطن لمصلح الاحوال من بروم خم خمي دانيو سد لي خم خم ñar خم خم بي فيس موي ظاهر اقم خم خم ني باطن لا مانام دا فا بيري من ظاهر بي موي دول كي شريعه بي فقه mune budil baqi min ak moy li delu ci li defar bakana doomu adama ak jukkoma ki li ñuy tuddé ak manam ruham motax bo né le soufisme gaay né fan la baat bi joggé ñu né tasawuf da fay dérivé ci as-safa luy tektali ak cielaté lu tektalé ak lèr ndax ñu ne mi ngi joggé ci as-sufi mi ngi joggé ci safa ndax sufi dañ koy bayyi xel diko limala ci ñi nga xamé ni ñoy xejji yalla yi xejji manam khassati ahlillah ñi nga xamé ni seen xol dafa sel seen xol dafa sel ci tilim tilimu dundi ñoñu loolu lañu définiré tasawuf wala bok dañu né min as-safa ñeneen né deggal nañ né kalimatu tasawuf min as-safa wala sufi min as-safa waye ñu né sufi sax ñu ko jël ci as-saf ñu ne li ndax li tax moy li annahu fi as-saff al-awwal li-ittisalihi billah mi ngi ci premier rang ñu ne as-sufi ñu ko jël ci as-saff ndax ñu ni sufi bi day bokku ci ñinga xamé ni ñi ngi ci premier rang pour jokko ak seen borom ci ñël benu sappé pour bokko ak seen borom subhanahu wa ta'ala ñen ñi ne baatu tasawuf wala ñu askanele soufi ne mi ngi joge ci as-sufa ndax amona fuqara'ul muslimin ci jamono bi l'islam di doga tambali amuñu won fu ñu dekk ñu nekk yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam yonnati bi defal len ben fu ñu nekk lolu ñu tuddé len ahlus sufa ngén ñi né kalimatu soufi ñu ni fofu la joge waye ñu ne mbar momu wala tabax bobu mi ngi nekkon ci li genn jakka ji ndax ñom amuñu won fuñu dekk ñi nekkon ci suffa ci la batu sufi joge wala bok ci la batu tasawuf joge waye liñu mëna wax moy ne ñom am nañu wala tasawuf dafa bari ay définition amna définition bo xamé dafa jël li ñuy tuddé orientation éthique bi la jël manam al ittijahul akhlaqi la jël ñoñu bokku na ci benn borom xang bu ñuy wax Abu Bakr al-Kattani mi ngi faati ci 322 ci hijir mune yimi ta'rif tasawuf mune at-tasawuf khuluqun faman zada 'alayka fil khuluq faqad zada 'alayka fis safa mune tasawuf nekul len ludul ne jukkuju lew ta bari ta am solo jukkuju rafet lay wax mune kul upp le jukku yu bax rek mo la upp ak cielaté kon muni mom ci la
tasawuf moy upp wala bok yokute wala dolite wala ndolante ci jikko kenen felu ko ne tasawuf waye ñom ñu ko jox ben coloration éthique manam mune at-tasawuf huwa as-sabatu ala al-a'mal al-hasana mune tasawuf to wolof ju dikoy wax jeufandiku jeuflentek wala jeufandiku sufyanke yi moy nga sax ci jeuf ju bax kenen daldi ne tasawuf moy nga baña am nga baña mom dara wala dara bañ la mom alla tamliku shay'an wala yamliku ko shay'un yoyu moy sen façon barine définition yi def moy bul mom len yow itam bula len mom nala yalla rek mom lolou moy ñi nga xamé dañuy jël li ñuy tuddé al ittijah al akhlaqi ñenn ñi nak jël ko ci al ittijah az-zuhdi manam dañ ko jox manam une orientation ascétique manam ñi deudu ci walu yalla nga xamé ni aduna dañ ko jël far san ko ci ganaaw gona du ñu jëfleenté lenn ci lu jëm ci bakkanu aduna dafa am orientation ci tasawuf koku bokku na ci imam tasari muné at-tasawuf qillatu ta'am was-sukun ila Allah wal firar min an-nas gis nga dafa am orientation ascétique manam ci walu dudd motax ci le définiré tasawuf néna moy nga néwal ñam nga dal delu ci yalla nga daw nit ñi xam nga kon amna ñaari orientation ki nga xamé ni buy définir buy xam la tasawuf da koy delo ci walu jikko ki nga da koy delo ci ni mu nit ki dudd aduna non lay définir tasawuf al imam junayd rahmatullah alayhi wa radiya anhu dafa wax ne tasawuf moy selal xol yi ba du ko yeb lol doy doy jëm yi mo takaliko jukku yi nga xamé ne nature bo mo ko jox manam ñu takaliko suñu instinct nu fay li nit ci nun tet balnexu bakani fexeba jukko ruh di wacc ñuy mëna jëf yu mëna laye bir bu sel xet yunit bi sallallahu alaihi wasallam selal tam ci jëfëndel jëflante yi top yunit bi sallallahu alaihi wasallam ci sharia pour mom imam junayd te ñun ñep tasawufum lañuy xéñtu mom ak sufyankem dafa né li modi tasawuf amna ñu nak ay détracteurs ñu leen di wéddi wax né tasawuf jogéwul ci dérivém jogéwul ci loolu ñuy tuddé waccul ci alqur'anul karim tu jogéwul ci as-suffa parce que ñen ci sax dañ né as-suffa lu arab yamin ben borom xam xam fi ci senegal wax na ne nenañ amna ko xamé ni néna amna 1000 définitions ci tasawuf mune lol lay tektale ni kon tasawuf nekut bind na ko ci ben téréem waye lolou xalatam la bu fekké ni rotul ci alquran kessé motax ñuy wax ni kon tasawuf nekul kon dama nan kaynu jangatal alquran ndax barina baad yu ñuy jëfëndiko yo xamé ne nekkul ci alquran nekkul ci sunna comme ni ci tasawuf baña nekk te baad yoy ñu jëm jëfëndiko te diko adopter te gëm ne sunna la tasawuf mo leen jité donte nekkul ci alquranul karim waye adopter nañ yi bayyi ci dess mané fekké né nekul ci alcorane tam ci pratique
tasawuf prati nañ ko ci jamono yoonte bi sallallahu alayhi wasallam donte amul tour comme ni yenen xam xam yi nekki won dukoy pratique ci jamono yoonte bi sallallahu alayhi wasallam te ken tuddu ko won len motax ñen ñi wax ne tasawuf amon na mutasawufi amon na waye tasawuf amul won tour comme yenen xam xamu diine yi mani waw bu fekkene tasawuf jeufoniko nagn ko ci jamo yoni tibi sallallahu alayhi wasallam waye tour wa lañuy diingat lañuy weddi mané lutax weddi wunu batu nahwu ndax sallallahu alayhi wasallam limu wacc alquran di wacc ci mom yeb yalla diko wacc ci mom mu nekk fi batu lol ñuy tuddé annahu mën koy wax grammaire mësunu ko won jëfëndiko waye na dess na won nako pratique ci yemonitu bi sallallahu alayhi wasallam dawo deg batu hadith waye dan nañ wax ni yemonitu bi na sallallahu alayhi wasallam waye bimu fi joggé ginaawam lañu sox xam xam mustalah al hadith way dan am waye gannaaw yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lañu teng arud usul fiqh waxumako nala khudul wudu masum ko tuddu sujudu safi masisu ko tuddu buyo ñaan baye buntu njaayante ngendante ken masuko tuddu mané kon deson nako jëfëndiko waye nak amul won tour ginaaw yoonte bi sallallahu alayhi wasallam la am tour yini muy nahwu muy fiqh muy mustalah hadith muy usulul fiqh muy yu demé ni ko nonu ba ci alquran gi ñi wax sax tombe yek ya ci aju yep amul won ci jamono yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ganaw ga lañu gis ne necessité lañu dolu ko ci lool mo waral tam bi jamono yaqotam ñu indi nak xam xam bi jëf pour ruhi jami ñu mën leen tek ci yoon lool mo indi ilmu tasawuf ma waxat ne nenañ tasawuf feñul ci jamono yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mané waw waye tab'al mutajwid feñul ci jamono yoonte bi di nga wax izhar di nga wax idgham di nga wax ikhfa desu nako jefandiko waye nekul won al ilm nekul won ilm qa'im bi zatihi ci jamono yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mané waw ñak tuddu gi rek ndax day woné ni dawu ñu tajwid dedet motax pour teunk définition tajwid dañuy wax li imam abdul halim mahmoud waxon nekkon kenn ci njitu azhar ne inna tasawuf tazkiyatu nafs wa tasfiyatiha wa safa'uha innaha alwusul biha ila safa ne dal jël bakkanu nit doomu adam mu nekk ci lendeum ak leunt leunt mu nekk ci di faguy bakkar ngal xacc ko ba dello ko ci leer mu ne lolu moy atasawuf legi nak nga laaj ma théorie bobu ñan ñoko théoriser man na ci lim ño xamé ni kat de kuñ ci rew mi ko melni imam al-ghazali neena jang na fiqh jang na sharia al-islamiyya jang ci bir fiqh nek ci jang na lughat al-arabiyya jang na ilm al-falak jang na ilm al-tibb jang na lepp waye tewul ba legi dama iñaan tewul ba legi damay bañ nit tewul ba legi damay fir firanga gu upp tewul ba legi damay def naqsul nonu ci la delu ci ilmu tasawuf mu defako ci la ko théoriser mom itam ci yenn ci téréb lu melni munqiz min ad-dalal ak yu demé ni non ku melni al-imam al-qushayri bind téré buñu wax ar-risalatu al-qushayriyya théoriser nako lu melni imam junayd théoriser nako lu melni abul hasan al-basri théoriser nako lu melni ka abdul qadir al-jailani théoriser nako lu melni ki ñinu am fi lu melni cheikh al-haji malik théoriser nako lu melni cheikh ahmed bamba théoriser nako ñi nek ci digënté boba ak seen ginaaw top leen ci lola théoriser nañ ko
kon ma wax ne kon ñi ñoko théoriser manam wax ne ni lay teudde wax ne ni lay moy yi lay jëfëndiko wax ne manhaj bi lan koy jaar lool moy ñu théoriser ko légui nak théorie biñ ko théoriser manhaj bobu ñu tek manam dañu tek ben manhaj indil ko ay moins ni fi kat jëfëndiko yi kat buñ ko jëfëndiko nit ki man nañ selal bakanam man nañ selal ruh nanima waw ndax dess nako def avant faratay mune ginaaw faratay lay indi moyen parce que faratay mom neexalul ken waye ginaaw faratay lay indi ay moyen yo xamé ni kat pour selal bakanu doomu adam nganema yoy moyen yan la zikr mi ngi ci jangay alquran mi ngi ci istighfar mi ngi ci subhanallah mi ngi ci la ilaha illallah mi ngi ci allahu akbar mi ngi ci salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ci moy yi la jamu yalla ci koor mi ngi ci ci umra mi ngi ci saraxe mi ngi ci jang mi ngi ci jangale mi ngi ci war nit ñi delon ci yalla mi ngi ci orienté len mi ngi ci bayyi wérante tarkul mila ala ma yani bayyi wér tarkul mar'i ala ma la yani bayyi nit ki mu bayyi lo xamé wor na ko né soxaluko yittéluko yonam néw ci mu bayyi ko lolu ci moy yi la muccelu nit ñi ci sa lamagne ak ci sa loxo lolu ci moy yi la bëggal len li nga bëggal sa bop lolu ci moy yi la nga def sa bëtt bayyi ci xel bané lenn rek moy nek lu nit ñi wuté ci jukko ci fuñu joggé seen xéet ak seen waaso ak seen giir nga xamné lenn rek moy tax lenn rek mo nek moy inna akramakum indallahi atqakum ki gëna ragal yalla mo gën muni moy yi mom la tasawufi mutasawufu ñu joxé muni moy yi nga xamné mom lañu jëfëndiko pour selal bakkan pour selal ruh yi kat ci jaamu yi lañ ko tek ginaaw farata yi ñu indi nak yi nga xamé ni nak nit ki da koy jikko ñu man ko def ci mom nampatal ko ci ba mu mat bu maté rek ngeemu mat mu mat ci lepp lu man ci doon ndax imam badawi dana wax ne sayyid cheikh ci foire bu ñëk bi neena imam badawi day wax ne innal kamala fi talabil kamali wal kamalul a'la lillah nena perfection mi ngi ci ngay jëm di def perfection nena nak l'extrême perfection nona yalla rek ko jago munu waye nak ku jema def perfection yalla dina la defal perfection mar gogou nak ci deug moy kon muy indi jukku yi ci matal ko leure ci eufal sa bop ci kenen manam nga def sacrifice ba li nga yitté won war ko mën jëfëndiko sang gis ko lako kenen ko ko aajo wo comme yow sang jox ko lako isar la mbax tabé gi dimbali new ju doole yi xettali ko lot jappalante ci mbax ak ragal yalla deggante deug denkante deug denkante muñ rawante ci jëf yu bax yi néna yi kat buñ ko défé mom la nitu yalla yi jël comme benen moyen pour benen jëfëndukaay pour mëna sel ruhi kon waxna wasa'il yi ma wax nak objectif yi tasawuf mutasawifuni sen objectif nekul len ludul ñu réaliser ci jami réaliser sen bop ashhadu an la ilaha illa allah moy ne yalla rek moy yalla waye nak ashhadu an la ilaha illa dafa am maana yu yundu yu bari waye sen objectif rek moy ashhadu an la ilaha illa allah mota abdul hamid ne biñu laaje al imam shibli rahmatullah alayhi نيكو ما بدو هذا الشأن ومن انتهاؤه واو
lan moy mbir mi luñu wax tasawuf initiation wala tambalem lan la mujjam lan la mu tontu neena bad'uhu ma'rifatuhu tambali tasawuf mi ngi tambale ci ngay xam len ci yalla neena nak njobaxtalu tasawuf neena moy nga wetal ko di nga ne ma nak ne teoriser nañ ko wutal nañ ko manaj ak wasail manaj bi am ay wasail mo am wasail bi taqarrub wa wasail bil akhlaq nga wax mana ghaya bi manam dayo bi manam lamu famu jëm legi nak ban jeexital ban meññant la am ci ñukoy pratique ak bal ban resultat la soufi bi ci jaamu yalla ci top yalla yalla da koy yenkel doli ko ragal yalla mu def ko mu am shafafiyya manam jëmam ak xolam ak leer sel lol yalla diko xamal lu mu xamul mom la yalla wax ne ittaqullaha wa yuallimukumullah bayilen xel yalla yalla xamal len mota amna hadith bu yonenti wax sallallahu alayhi wa sallam neena ki jeffe li bax li mu xam yalla yenkel ko yalla jox ko xam xam bo xame ni janguko ku jeffe li bax li mu xam yalla yenkel ko jox ko xam xam bo xame ni janguko mo waral ni nan diw limu wax demb wala limu wax fukki at ci ginaaw yalla bimu lamu waxone yalla def nako gis nak tay amna ndax li tax moy ne taqwallahi moko manon way moko ma wonon niko kat bayyi nga xel gi ma bayyi xel mo xamal ko lo xamene dana dik lol na day duggu ci babu karamatil awliya yalla de nga xacc sa bop raxas sa bop mu wan la lo xamene kat dafa neub won mu jang la xam xam bo xamene do ko jang ci tire motax ñen ñi ne tasawuf du lu ñuy jang ci téré waye yeg la ak goula bo xamé dess la ci nampatal ba nga man ci jariñ mom la yoonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi shay' ahabbu ilayya mimma fartu 'alayhi yonent bi neena lu nit meuna def lima fratal ci mom mom la gëna bëgg ci lima jam di defal neena sama jam na ci nafile yi wa ma yazal yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba neena jam bi dina ma jamu ci nafile waxul faratay nafile di saraxe di julli di jang alquran di wor woru gatta nga di selal bopam di tet maharim yi limi ci man ba yalla nak soppuko neena bu ko yalla soppe dana mujju di nopam dana mujju di beutam dana mujju di loxom dana mujju di tankam sa yuma laaje ma jox ko bu wero ci man pour muslu ci rum ragal ma musal ko mbokki lolou wax la moy ni nit ci nafile yi dana ci jaamu yalla ba yalla yenkel ko jox ko yo xame ni ciop gim ko sop motax lumu deg non la dem ba gisam yeb yalla lay don dem ba lumu lal yalla barkel ko ndax yalla ko sop dem fu mu jëm yalla barkel lolou dem ba bu ñaané yalla nanguko bu wéru ci yalla pour mus ci yalla musal ko li nak ñen ñi ci jangat dello nañ ko ci karamatul awliya ñen ñi ne karamatul awliya sax tangal ji la
waye taxul wali yu jog wali liko tax jog moy yobbu nit ci yalla ak selal bakkan motax tabax nañu borom xam xam ci tasawuf ni ñu bax ay ulama ay fuqaha ay awliya wa ta nga deg seyd cheikh mat tidiane ci wax ci sen aq ñom nit yalla yoyu li banaw lil wara qabla al ma'aid kullaha عواصم أرواح بنور تشكل مخافة أن تبقى القصور مقابرا وما شأن قصر الحمار يسجل يطاع بإذن الله لا بدعاية وكل مطاع للولاية مرسل من يتبخ ننو نجيك جاي تبخ أي إنفرسيك أي إنسيتو نيوم لن يتبخ أي كابتال روح يوحميني لا رجل نكو تبخ lolu liñ doon bañ moy bañ ba de telle sorte que mbam mi du dekké palais bi manam ñom xusuri dañu bëggoon ku ci dekk mu nekk ku sel ku bayyi xel boromam ba nga xamé ni kat mom day xamné kat mbir mi mi dox mbir mi mu am fi mu nekk confort bi wala luxe bi mu nekk lepp ci yalla la koy dello waye du ko dello ci rek ci شأن قصر للحمار يسجل تي لولو تي لا وخات مام حاج خليفه محمد نيس تي سن اق من اولئك القوم لا ابغي بهم بدلا وكيف يترك ماء اللجه السمك من نيونو كولين مين موي نيت يالا يويو دوتو بغ لنين من جن جن نكالاي مانا نكالا مانا بايي ندوخ سي امبوسيبل jëndu bayyi ndox muniko ñooñu ku leen min rek doto leen bayyi mbokk yi kon waxna ci soufiyé yi waxna ci li ñuy tuddé mutasawifuni motax nga dégg gor gey wax ci ni ulayil qawm la yashqa ulaiikal qawm la yashqa jalisuhum muné ñi kat seen mbax seen lèr ku tok ak ñom do texé di cheikh ahmed bamba mo doon wax lolu ci huqqal buka wa ala sadati amwat legi nak waxna théorie bi ci la yam ñu yam lal touti ci pratique bi mënes na wax né tasawuf ci théoriem suñu mag ñi fi keur pratiquer nañ ko duma lim tour waye man nga ko am manes nako wax ci senegal manes wax ci bitt senegal waye waxtu mayuñuko lima bëgg wax dal moy ni ci pratique jangal nañ ay borom xam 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 xamu sharia ci sos ay daara yo xamé ni jangales nafa di xam xamu diine ñu yeres leen yar bu jaar yoon ci islam yar bu rafet man na ci wax université pir mutasawif ñu ñoko tabax man na ci wax école ndjay ndjay bu jollof bi nga xamé ni ci le docteur mingi bind docteur Tchernaka mingi bind ci école ndjay ndjay mi ngi nek 1890 école cheikh alhadj malik tabakh gina bi mu décentraliser say muqaddam ci différentes contrées du pays dar yi nga xamé ni cheikh ahmed bamba sos nako ak ci mujjigi daara yi nga xamé ni école yi nga xamé ni cheikh murtada mbake rahmatullahi alayhi wa radha'an wa tabakhnako ku melni cheikh ahmed mbake ba ci mujju ku melni cheikh mohammed mustapha si bi fi ci dakar université yu melni université touba université madrasa hanafi buluga lu melni tabakh yi nga xamé ni cheikh ibrahim niass tabakhnako moy ay école yo xamé ni jangal ni nit ñi diiné jangal len xam xam jangal len l'islam l'islam bu sel bu jaar yoon kon pratiquement en pratique liñ doon théoriser pratiquer nañ ko motax mané Sénégal do fi gis un intellectuel arabe wala ku jang diiné l'islam ludul ko xamé ni soufi moko jangal wala ku soufi jangal do ko gis kon ñom ñot jeté base yi nga xamé ni fi la l'islam taxawé ci biir réew mi ma waxat né jihad muy jël ngannaay
jëm ci nonu yalla bi nga xamé né lankal na yalla di galankour mbiram mutasawife yi ñoko taxawal ci Sénégal duggal nit ñi ci diiné man na ci limma ba jaxu cheikh ma ba jaxu ba te ñoro man na ci lim cheikh hadji omarul fouti man na ci lim moussa molo bari nañu waye damay teunk ci ñoñu ñi kat def nañu résistance ak liñuy tuddé résistance armée xex ak tubab bi and ak seen moy yu neew yépp réussir nañ liñ bëggoon réussir lén rek lañ sukkuniko moy seen diiné ak seen pass pass ak seen cielati gi nga xamé né ñu ko jëlé ci école tasawuf ci pratique batay ci walu culture ci walu ada ak tosan mutasawifa yi soufyanke yi xex lu ñu liñuy tuddé agression culturelle bu tubab bi tégué cultuream ñu wut ben alternative par rapport ak cette culture ci ciol ci waxtan ci bindenté ci def lepp ba ñom sax dañu imposer tubab bi forcément muy lire seni lettre wut interprète bu koy lireal parce que ñom arab lañu cultiver woon ci lañ def sen culture lool mo taxone ñu obliger tubab bi muy wuti ay interprète pour interpréter sen lool tam ci walu culture la bu tubab solo costume ñu wut sen turki ndiarim bu solo cravate ñu wut sen maxtume bu solé cap ñu sebu sen lafu bu ñuul wala ñu wut sen bonne face yoy yeb dañ ko defone culturellement pour jamar lok tubab bi ci walu daawa ci walu wote def nañu siyasa bu obliger tubab bi def de telle sorte que do gis fep bu palé gouverneur nek loolu def nañ ci wedd ga zawiya bo xamé ni danañ fo julli difa noddu suba ngon difa hadatul wazifa difa hadatul jumaa li amna ci dakar li amna ci saint louis kon en pratique li luñu mëna laaj la lamb daj ko ci walu kom kom formé nañu ay nit jangal leen yar leen gëmlo leen ñaari principe benn bi moy li cheikh alhaji malik di wax deureum ngir dund ak yobbal bo yobbu sa borom moy dirhamun lil ma'ash wa zadun lil ma'ad cheikh ahmed bamba feluko ni jaamu yalla ak liggey motax do gis ci rew mi kom kom bu am solo ludul ne ñoo mutasawif ñi ñu formé ñoo ñu moy ñi nga xamé ni kat ñom ñoko contrôler wala ñu am ci solo lol rawenti na ginaaw bi fi tubab joggé depuis l'indépendance à nos jours ci walu politique enfin ci sen pragmatisme politique lañu fexé ba ak sen ñaw ak sen tolérance lañu fexé ba réew mi xétu diiné amu fi ñu fexé ba jël chrétien ték ko ci bop réew mi donte sax majorité musulmane mo fi nek lolu ci sen xéréñ lañ ko défé parce que dañ né woté wuñu Sidi Chama Tidiane si moko wax néna biñu bëggé dem indépendance ñu dem indépendance ñu bëgg jittel ba def luñu tuddé le conseil ñu bëgg wut réew mi ñu bëkk ko jox kuñ ko jox ñu gis né Senghor c'était le plus apte ci jamono bob pour ñu mën ko ko jox ñu wo ko mu diital parce que mi ngi bayyi xel né 95% moy chrétien kon nak li ci ëpp bokku ñu mom diiné kon du mëna jité réew mi waye kilifi diiné yi fi nekkon te man ci wax cheikh ahmed tidiane si mu ne
sangor yow kor wowuñu la pour nga jité jakka yi woruñu pour nga def ay fatwa ci masail waye dañ la wo pour nga jité réew mi lol sen tolérance lu melni ñom serigne babakar lu melni ñom cheikh mahamoud el fadil ñom ci sen tolérance sen dégg jamono ñu xamné ki keur c'est le plus apte ci jamono bobu ñu bayyi le président lew pour cédar sangor mu jité kon en pratique ci pratique jëf nañ ci réew mi ci walu politique bolon day ci bind ne ci ben ouvrage am buñuy wax confrérie communauté politique au Sénégal mune sellu na ne confrérie dañu am doole ci walu politique du jaggi ne seen xam xam sax ci walu diine mo len ko jox munu waye seen xam xam biñu xam réew mi mo len ko jox jappale giñu jappalante ak nit ñi bamu am benn dynamique mo leen ko jox motax pratique en pratique ci jëf ci walu politique jëf nañ ci luy mëpp mëna daj nepp man ko lamb nga gissone ko melni Christian Coulon en 1982 mu wax né au Sénégal on est souvent talibé d'un marabout avant d'être citoyen d'un état mune li xew dal rew mi moy talibi gi dominer na citoyenneté gi kon wax yi ni wax day tektale ne tasawuf amuna doole amna doole batay ay ñoñam muy serigne si amna ñu doole ci li ñu tuddé l'espace public lu mëna xew tasawuf théoriser fnako appliquer snako manam jëfé snako ci réew mi ci melokan bu rafet bu yiw wayé nak sétlu nañ ndax mbolo mo gis saku pomme de terre jo gis du ñakk ay yu neub lima bëgg wax moy amna yu nu wote ni tasawuf wala mutasawifay ñoko def te fekk na lolu ñom luñu dañ lañ ci lolu am ñu ci duggal yo xamé tam bokku ci comme ni ngui gis ci yenen corp xam nga tasawuf mëna wax ni corporation soufiane kay ci asenu xet la mune way di nga gis tam ci biir benen corporation wala benen profession am ñu ci dugg ño xamé bokku ci lu melni ki médecine bi am ñu ci dugg bokku ci do tax nga ni médecine bi dafa bon lu melni ki professorat bi professeur yi di nga gis ko xamé ni amul li ñi tuddé les titres requis waye mu dem woté ni mom ci ñoñu la bokku def toxidona ainsi de suite ci pharmacien di nga gis kuy jaay garab go xamné kar waru ko jaay wala bok lu ñi tuddé garab go xamné ni fraude la mu jaay ko waye do jaay gim ko jaay tuddé bopom pharmacie du tax pharmacien yi yaq kon numu amé ci yoya non la amé ci al mutasawwif wala non la amé ci mutasawwifay mota nga gis yenn dérapage yenn jeng ci diiné ginaaw bakka ko sosé né kon ku yiw waye nga gis ginaawam rek ñu def lo xamé ni wuté nak la mu jangalé mom la borom subhanahu wa ta'ala di wax ci sourate maryam fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fa sawfa yalqana ghayya mune yalla wax ci sourate maryam mune nit na bax ñaar yon lako wax nak ben bi lay cité di mune ganaawum ñew khalf ñu sank julli top sen banex mune lolu dañuy dem ba dajé gëy ak mbéw mune nak luddul ku ci yalla sutural illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a mune nak amna sété am ñu xamé la leen bayyi won ci ndono dañu ñew ñu continuer ko défar ko bu mu gëna baaxa baax li ëpp ci ñom ci loolu la ëpp ci mutasawwif loolu la waye am ñu leen di bubbo mo li wala di wax né
ñi gamu ak ñi ras dembu ben mu waxat benen ci fa khalafa fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba ya'khuzuna 'arada hadha al-adna mi nga wax ci ñu jitu wuté nañ seen wayjur yi wala wuté nañ ñaleen jitu waye nak lañ doon def ak téré ban doon jang dañ ko jëndé aduna motax mam cheikh tidiane ici di mettilu di wax di denkané ci bare ñuy wote kërign ni rax ragal na sax ci gamu yu mujj gi 2011 ragal na sax dem ba nombre sëriñ ci tollok nombre talibé mu ni problème day poser ni nombre politiciens yi tollo wat ak nombre militants mu ni parce que bar nañu koy wote te duñu ñom yamu ca mu ni ñen nak ci ñi nga xamé dañu donn seen wayjur wala ñu donn seen kilifa waye nak responsabilité bi leen bayé conscient yu ci mu ni lool motax bo démé ci sénat ba sidi cheikh ahmed tidiane moy wax bo démé ci sénat mu ni donté tej nañu ko sax mu ni waye bo démé ci buntu sénat ba ñu ngi bind wa hasrata ma ta tariq ulit tuqa wa qad da'a fajir an fajir mu ni naqar amna ndax yoonu ñi ragal yalla te bayyi xel seen borom mu ni deena mu ni ndax le ku nek yang koy wote te ñukoy wote ñep ay bandi lañ wa qad da'a fajirun an fajir motax cheikh alhaji malik waxat ne zamanun baka fihi kubara'una junaydun kadal jili fi haqq nahib زمان بكى فيه كبراؤنا جنيد كزل جيلي فحق نحيب من جمعنا لبو خمين سنو من يب جوينا يو من جنيد جوينا أمن لكو نقدي جيلي أمن لكو نقدي لتخ من تفاضل طرق والجدال حديثهم كما قال الزروق جزاه مجيب من كنكنا سما تاريخا جنس بسمرم ku nek di wote xam xam bo xamé ni yoroko dem ba sax legi da'awa hiya al-ilm al-mu'akkad 'indahu wa muntasib lil-ghayr fa huwa la'ub neena wote ma man li ma def li neena ku askano lenen sax dem xam xam bayyi len ak sen wote yoyu ak sen trafic d'influence yoyu ñu ne ki dal bëggul dara du door marto parce que jamono door marto mo xam waye woute gi dafa am ay facteur yo xamé ni ñoko gëna yaatal li ñu tuddé creuser bi li yaatal li yok xarmé karaw ci woute ci tariixa yi bokku na ci ngeen balma politiciens yi journalistes yi politiciens mu nek man talibé la fi la bokku parce que fi la mbolo mi gëna duuné te or ka yow mën na am sa bokko fa waye da ngay def lu ñuy tuddé tué machiavélique motax nga koy wax maye bokko ci lolu day indi problème ngay parporlo ci ñeneen ñi naka nonu journaliste yi da ngay gis journaliste yu xamé ni information bi bu arrangé wul seen communauté duñ ko war wax nuñ ko ra waxé waye bu arrangé seen communauté kan nañu ñu wax ko nandal ko talal ko ba mu talalu jox ko dayo waye bu den benen communauté la nak duñ ko wax wala bu fekke ni sen communauté sax ño commettre bêtise yoyu duñ ko wax parce que li tax moy dañ ca parlo motax mani bokku na ci ñi gëna yok xarmé karaw ci wuté ci tariixa ci jamono bi ñu nekk de 2000 à nos jours moy les politiciens surtout et les journalistes ci lay wax né tasawuf lorno lol ci ñukoy wote surtout yenn ñi nga xamé dañuy mabbu ponkum diiné tay wote tasawuf waye
wala jëf togo bakkar public wonane kat li kat dagan na nga koy daganal te yalla haramal ko wala ngay commerce ci diine li ñu def ko def diine nga def ko fond de commerce wala ngay beut orma yalla ci turu tasawuf mané kon tasawuf loruna ci lenn ci ñoñam ñi nga xamé ni kat réré nañ lu tax mu jox liko waral nak par parlo bobu li waral gisin yoyu li waral ñak xam seen wuté ndax seen wuté naan way moy ñun dañu donu culture lamb ci ciéddo ñu transposer ko ci li ñu tuddé culture tasawuf mota li ngay dégg sama sëriñ bé fi man ya fi man li ngay dégg moy daan nga li ngay dégg moy do seen morom dawal ci geubala ma lay daan yoyu ngay dégg parce que dañu transposer culture lamb indi ko ci sahatu tasawuf tasawuf tam loruna lol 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 ci folklore ñoñam di way rek solu yere yu nuro lol def ko muy folklore da nga gis sax ab serigne wala bok soit duma wax ni serigne yeb ay mutasawifa lañ di nga gis serigne bo xamé sa day fay ab artiste ni ko wayma ndax ma am visibilité ndax nit ñi dégg ma motax Sayyidi Cheikh ne wadinu laysa bi subhatin wa imamatin walakinahu hikamun tughadhi as-sina lakinahu tadribun al-a'mal bil himam al-'aliyyati ta'atan wa rukuna neena diine du krus diine du kala waye neena diine xel mu ñor la neena ñu jëfë jëf yi mu and ak yitte nangul yalla bayiko xel ñenn ñi dañu nan ci compte tasuf ay yu bari yene disciple di def ci lañu né ki dal tasawuf du dara waye rëré nañ ni alla taziru waziratun wizra ukhra li wolof di wax né dimb ku ko maccul dula oum kon na tasawuf dañ na ci lolu tasawuf xamé wul lolu tasawuf sel tax mu jog kon bu may tejj dama nan tasawuf théorisé nañ ko mu am pratique waye nak objectif am yep moy degg yalla borom subhanahu wa ta'ala ci mbiru dundu yep nak ci politique ci économie ci social ci culture ci xam xam ba nga xamé ni lenn rek moy ñeum moy Allah motax mutasawifa yi moy soufiyanke yi lenn rek lañ doon dox moy pour ñepp xamné ñepp deg xam deg deg waxit subhanahu wa ta'ala moy ne wa anna ila rabbikal muntaha wassalamu alaykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب إِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا
لكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن بما أوحينا إليك هذا